ci ni seetaan ci Sénégal TV dal lay jàmm ci seen biir émission nu mu demee nii nag tey ki ñuy dalal dafa nekk koo xam ni ndaanaan la dañuy fàttaliku ki nga xam mooy suñu papa Ndiaga Mbaye moom moo waxoon ni way dafa am wayantu dafa am wayandoo dafa am ma teg ci sax way dafa am mais ki nga xam moom la ñuy dalal tey way rek way kese lay def ki ñuy dalal nag mooy ndaanaan bi nga xam ni moom la ñuy wooyee Khady Mangone Ndiaye su leen déggee Khady Mangone Ndiaye seen tur sax war na dem fi nga xam moo di Sorano loolu dinañ ci dellusiwaat ci suñu biir waxtaan ak moom mu mel dañu dëgg man tamit bis bi nga xam ni jigéen ñi la ñuy daal di sargal te jigéen mooy jigéen ki gën nag moom la ñu toggal tey ñu naan ko Khady Mangone la may wax nag mooy waxoon ni ka nekk ci yoon moom mu neex a yóbbaale ci képp koo xam ne day wàcc ci yoon fi nga mujjee mooy doo teer ci dëkk fi ngay mujjee mooy fii fan la fii nag mooy kër Khady Mangone kon nag mbokk Khady internet yi ñuy seetaan Khady Mangone ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy seetaan ci suñu biir émission nu mu demee nii. waaw jërëjëf As salaamaaleykum waa Sénégal TV maa ngi leen di nuyu di leen sargal di béggee képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Sénégal TV ak ñi ko seetaanul ñëpp di nuyu monde entier bi yëpp. di wax ne nag Khady Mangone moom présenté ko du jafe parce que bu ñu nee Khady Mangone Ndiaye xel yi dinañ dem fu bari muy sama waajur Alaaji Mangone Ndiaye nekkoon fi ndaandaan bu mag doon ànd ak ku mel ni Alaaji Ndiaga Mbaye Alaaji Abdoulaye Mbuub Badara Mbuub ak ndaandaan yu mag yi nga xamante si ni nekkatuñ fi ñooñu la daan àndal bokk ci askanu ngéwél bu mag nag dëkk kër ma jëgg mi ci Rimbo ji yaali Kumba Fall Ndiaye brandike mi ci ñëw xoon ma seen ma Batoor Ndiaye maa loo jee Ndiaye ak maa pej jee Ndiaye Samba sana ba Ndiaye ngunju ko duwe ji Ndiaye ma dikke Samba naam xaar Ndiaye sa maam lébu man sama papa bete la lébu la adduna ba neex laay dunia ba neex la ay waay dun bi ba neex la waaye bu la ba neex bi jay ba mu tee nga maandooy ndax adduna bi ak yu neex yu nu fi am def fi lu ñaaw xaju fi jam gorel te muñ foo tollu liggéey nu ngoo daan sa doole journée de la femme la ñu wax 8 mars la ñu wax jigéen ñaa ngi daan seen doole ñu ne addina bànneex laay waaye am réew boo ca nekkee dangay nangoo liggéey daan sa doole loolu yorum réew waaw As kon ñu nuyoo loolu dem ci waxtaan bi ba ci kanam waa gis nga waxtaan bi soreegul sax parce que am na yeneen surprise ne ci biir ak seeglu fa kon nag noonu la Khady Mangone Ndiaye nuyoo ak yéen mbokk ak xarit ci xam yéen ñuy seetaan mais laata ñuy sori dafa am question boo xam ne suñu ndorteelu émission dañ ci dikk ak ndaanaan bi ñu dalal sa parcours maanaam ndorteelu sa carrière fi nga jàngee way lan moo la poussé nga way ak jaar-jaar yi loolu boo ko doon tënk lan nga di wax. waaw xam nga nag man bale laa njëkk def As ma doon fecc bale centre waaw centre culturel Blaise Senghor laa njëkk dugg bale di fecc bale di woy même temps parce que sunu bale dañ daan woy ay woyu bambara ay woyu soose donc man maa daan woy yooyu dégg nga daan woyantu wax dëgg yàlla su ma toogaan nii ci kër gi sax di liggéeyu jigéen da ngay dégg sama yaay naan ma Khady woyal li ngay riim ci kër gi bu njollee dana baax moo tax waaw morceau boobu sax maa ngi ko ciy wax xam naa ne dinañ ci ñëw bu neexee yàlla ci kanam ñi mu ngi noonu donc foofu waaw teeloon na ko xam doon ma ci soññ nag ndax su ma woyee nag moom grâce à moom moo tax ma woy wax dëgg yàlla donc noonu laa commencé ci bale yi léegi may def ay kër ci yenn groupe yi di woyantu noonu laa débuté ba en 2006 nag sama yaay nag taxaw ci nag xar ci tànku tubayam nag daf ma ci daan sax mere ne ma nag foog nga woy nag foog nga nag ñu dégg li ne ci yow foog mu génn waaw ci laa def nag di commencé di bind nag sama ay texte dal di génne nag sama première maquette en 2008 nekkoon Ndaga Ndiaye ma woyoon ci Mbagnick Diop Souche génne Makka Diggan gi réew en acoustique
yaa ngi génne say single. waaw waaw ma toogee 1 an 2 ans xam nga comme album c'est de l'argent c'est pas facile. surtout bu fekkee ne yow yaay mu ngi noonu bareetuñu yaay defal yëpp sa bopp donc da ngay mën a def ndànk-ndànk rek. di def léegi ma génnee bégal sama ay fans ndax nag bu dee ñaar la wala benn sax bëgg nañ Khady Mangone di ko bëggee te bu ñu sañoon toujours ñu gis ko ci écran bi donc loolu moo tax bëgguma toog noonu croiser les bras di xaar album bi. su yoon jeexul wax du jeex waaw. xam naa ni yow sa carrière bu ko gis xam ni am na ay surprise yu nekk ci kanam mais damay ñëwaat ci beneen point xam nga ku la digg nga woy xelam day dem ci côté traditionnel bi. waaw dafa mel ni yow loolu dugg nga ci gëstu ci ba suur ci ñëwaat ci moderne bi muy tradi moderne mais lan mooy source traditionnel boobu nga def. waaw xam nga nag deret ji la parce que sama papa xalam rek la daan woy ak sabar waaw deret ji la te man askan wi ma bokk fa tubaarkàlla ñëpp foofu la ñuy woy waaw ñëpp foofu la ñuy woy donc ñun ñëpp foofu la ñuy débuté donc nag sama yaay da daan wax ne kuy toog ci luy waramiku noo mën a def waramiku waaw àdduna moo demee noonu comme dañu dem bay nekk ci moderne bi donc foog léegi ñu nekk ci laal ci moderne bi laal ci acoustique bi même salsa dama koy wa def. loolu sax dinaa ci ñëw mu ngi noonu. parce que dafa am sa benn clip boo xam ni wala am na keneen ku doon way nga ànd ak moom mais gis naa yaa ngi aw. ci waaw Mansour Lam la waaw Mansour Lam la. Mansour Lam la waaw moom def xam nga moom salseros la. mu ngi noonu donc salsero bu mag la maestro Mansour ma di ko nuyu de passage moom tam. mu ngi noonu Mansour Lam ku baax chéri Ndeye Khady daf ma bëgg sama fans la mu ngi noonu jabaram donc Mansour album bi mu def yëpp man maa ko aw te yëpp salsa la waaw yëpp man maa ko aw. donc may laal ci salsa bi di laal ci acoustique bi tradi moderne bi ak traditionnel bi. effectivement loolu dafa am solo parce que sa champ d'action boo ko yaatalee. boo amee possibilité yu bëri loolu li muy wane mooy terrain yu bëri bu ñu la fa dugalee tamit da ngay. waaw da ngay dem dafay soxla loolu. parce que musique amul frontière. non amul frontière non. kon nag laata ñuy gën a xuus ci suñu waxtaan. léegi nag doon am fii nu mu demee nii dañuy war a wax naka la demee nag. dama gis fii yi nii. nga jël ci benn daal di koy taxal ñu xool lan moo ci nekk. ñu waxtaan ci loolu. ok lu am solo la. ok je préfère bi nekk ci digg bi. waaw. voilà maa koy ubbi wala yow. ma ubbi ah ok. waaw Mangone Ndiaye. waaw Mangone Ndiaye lañ ok mu ngi nii ci écran bi. gis nga ko nii. Mangone Ndiaye lañ ci. Mangone Ndiaye lañ bind ci. affaire bu yéeme. ndeysaan parce que ku dégg sa tur. da koy déggaale ci biir. ah c'est grave waaw nga wax moom mooy kan. waaw kii moom mooy sama papa. comme wax naa ko léegi maa ngi koy tagg ndeysaan moom mooy sama papa fekk baax ci Mbambilor fekk baax ci Déni Biram Ndaw fekk baax ci Kër Ndiaye Lo man fi ma bokk dafa bari. waaw fi ma bokk dafa bari donc kii mooy Mangone Ndiaye nekkoon théâtre national Daniel Sorano ensemble lyrique traditionnel démb dama doon def émission 2STV muy pour journée 8 mars bi nga dégg sama bàjjan Soda Mama ñoo fa nekkandoo woon nga dégg li muy wax ci moom bi ma woyee ba pare ndeysaan mu ne moom namatul sama papa ndeysaan waaw ne kii papaam ñoo nekkoon Sorano mu xaar nag ba ñu soxla ko mu démissionné ñu ne ko Mangone Ndiaye lan moo tax lii muy Maurice Senghor mi fa nekkoon jamono yooyu directeur mu ne ko man dootuma woy ku dul yonti yàlla Muhammad waaw dal di bàyyi boobu amul sax 35 ans yu mat 30 ans yooyu rek lay war a am niil na waaw à l'âge de 35 ans nag ci la génn àdduna moom sam papa ak li muy am tur yëpp 50 la juddu gaañu 35 ans 50 la juddu gaañu 86 waaw boobu man may taawam maa gënoon mag si doomam yi te boobu man xale la donc kooku mooy Alaaji Mangone Ndiaye ajaratu Njéeme Galo Ngom jur ko bokk ak ajaratu Ndey Ngom Bambilor mi jur Njuga Jeng jur Ndiku Cuun ndey ak baay bokk ak Alaaji Abdu Ngom bi jur Mbisaan Ngom ak Taala Ngom ak Kinne Ngom yaayu gañ si liggéey kon man fa tubaarkàlla askan wi su ma fi doon toog tey jii day dali émission bi day jeex ba dinañ soxlawaat sax waaw ay waxtu du gis nga ko mu ngi noonu Alaaji Abdoulaye Ndiaye nag jur ko papaam daan noobul yoroon ay tool da daan xëy tëdd si njoowaanam ñu naan ko Abdoulaye Ndiaye géwél du foor géwél lu mu foor foor wayaani giir kooku mooy papaam ay Alaaji Mangone Ndiaye bokk ak Alaaji Assane Ndiaye ndey ak baay ak Alaaji Bilal Ndiaye mi ñuy jooyta noppeeguñu bu RTS mook sam papa ñoo bokk ndey ak baay ak Alaaji Bilal Ndiaye
ak Awa Cheikh Ndiaye ak Umu Xayri Ngom kooku mooy Alaaji Mangone Ndiaye. ah loolu moom yéen parce que lii ni mu demee nii nag boo leen gisee ñu tuddee noonu émission bi. ni mu demee nii nit ñi dañuy gis te duñ ko xam. mais lu mat a leeral la. dëgg la ni nga ko leeralee nii moom doy na waar. am na te gis naa ni feuille bi nga njëkk a jël. ndeysaan sa waajur moo ci ne. loolu day wane affection bi nekk sa diggante ak yow. ndeysaan parce que hasard amul. waaw hasard amul waaw gis nga ko. émission bi fi mu toll nag émission bi dafa bëri. dagal sa baram foofu. waaw foofu laay teg baaraam bi mu dugg tuuti. voilà waa aca ñu dem ci sama yaay. xam jël ko jox la micro bi. waaw aca dem na ki ne dem na yaa ma taxaw yaay bëggoon naa nga fekke dem na yaayu loo ta réer na dem na yaayu lo be dem na yaa ma ñi melo yaay bëggoon naa nga fekke dem na yaayu Lamin réer na dem na yaayu Alin dem na yaa ma taxaw yaay bëggoon naa nga fekke waaw waaw mbay aduna yaa yàgga metti lool ba nga jëlee sama baay yàgg nag lool waaye ba nga jëlee sama yaay laa xam ne ñàkk naa ndey ak baay moo ma ne woon Xadi Mangone wayal li ngay riim ci kër gi bu njollee dana baax jox ma xaalis ne ma demal studio ba ma duggee ba génn studio sama yaay feebar alxemes ajuma mu dem bés dootul metti ci man ba romb bés bi leey Kiné Sow dem na ni yaay ju bëggoon njabootam dem na ni woo jina xombaay yow mi féete suuf boo demee nga ne ajaratu Kiné Sow xale ya weet nanu lool yaayu loo ta mbay yaayu mama loo ben njaay maamu amaat ak Saaliw Njaay dem na sama yaay réer na yaa ma ñimeloo yaay bëggoon naa nga fekke dem na yaayu Lamin dem na yaayu Alin dem na yaa ma taxaw yaay bëggoon naa nga fekke yaa ma ñimeloo yaay bëggoon naa nga fekke ah kon nag boo ko xar ci ni seetaan lii mooy seen émission nu mu demee nii émotion yi ci la bokk gis ngeen ni fii arab yi mu def léegi nii xolam tooy na
kon nag waajur yi saa yu ñu dëddoo àdduna ñun li ñu war a def mooy ñaanal leen daal di taxaw ci seen ginnaaw ca moom def na ko des ci këram uuf njabootam uuf ay rakkam kon nag kii mooy jigéen ju mën góor ñu ñëpp ñu ngi ñaanal waajur yi yal na yàlla yokk seen leer mu mel ni suñu émission du demee nii dañuy continuer gën a xuus mais bëggoon naa loolu nga présenté ma ñi nga xam ñoom nga nekkal nii ci wàllu xalam bi tama beeg awu bi ñi nga toogal nii sa xarit yu baax yi. waaw kii moom mooy Sidi Mbaye moom tamit ma di ko gërëm bu baax a baax ndax fu ma nekk woo ko rek lu mu doon def da koy bàyyi ñëw muy Sidi Mbaye moom itam te ndaandaan la te daf ma bëgg nag waaw bëgg ma te yàlla rek tax ndax dafa bi muy jàng xalam nee na dafa xalamal sam papa waaw donc loolu moo tax nee na moom mu bëgg ma waaw te bëgg na fu may dem fu ne rek woo ko te nag loolu moom lay def waaw saa yu ma ko nee Sidi rek mu daal di jug démb sa fële laa dem 2S ñoo ma invité mais dama yegg ñu ne ma live la fekk playback la ñu waxoon mais yegg ñu ne dañu changer programme mais dama ko woo rek mu jël taxi fekk ma fa donc ma ko ciy gërëm bu baax a baax ak yu baree bëri kële mooy Issa Mbaye moom tamit ñooy joué sama groupe la nekk mooy joué tama bi sama morceau yi ma def yëpp moom moo tëgg tama bi moom Issa Mbaye moom tam bëgg ma fii la toog sama yaay boobu mu ngi dund ne ko Issa damaa bëgg nga jàppale Khady Ndiaye ne ma Khady Ndiaye jàppal Issa waaw moom itam ko ëllëg googu ba léegi moo tax muy ànd ak man waaw kële mooy Marème Balla Seck Pikine la dëkk moom tamit ndaandaan la day woy mu ngi noonu moom itamit fu moom lu may def rek moom it woo ko lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw bëgg ma lool programme sax dañ ko da koy am ay Bambey fu nekk ñu engagé ko programme bi mu jëlaat ko tegaat ko ci sama loxo topp ci sama ginnaaw waaw loolu ku soxor du ko def loolu lay def bu ñu paree mu jël xaalis bi ne ma séddaleel su ma ko joxee mu ne ma jëlal sa bos ak sama bos yëpp moom loolu lay def Marème Balla Seck waaw kële ci topp moom nag mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay muy sama tante Cuuc Saw waaw sama yaay nàmp jox ko ñun fi mu nekk nii dañu bariwul parce que moom la ak sama nijaay ñoo fi des waaw parce que ñoom ñett lañu woon sama yaay gaañu mu des fi moom ak sama nijaay ma koy ñaanal moom tamit mu toog fii bañ koy yóbbu Màkka waaw ndax nag moom amuñu lu ko ëpp moom la ñu am mooy Cuuc Saw waaw mook moo topp sama yaay kële mook sama yaay ñoo bokk baay ak sama tante Cuuc mii toog ñoo bokk benn papa mooy Siñaara Sow moom itamit fii la dëkk dégg nga léegi ci woy bi maa ngi ko naan Siñaara Sow nga bokkal baay ak Kumba Saw ak Ndey Saw waaw ñoom ñeneen ñooñu nekkuñu fi ñoom ñaar ñooñu waaye moom itam moom mii moo ma gën a jege sax sama tante golf la dëkk donc lu fi xew balaa sama tante ak sax moom mooy njëkk a ñëw waaw lu xew su ma ko nee tante joojo laa ko wax barki démb sax sànq ma waat ko téléphone ne ko mbaa joojo wax na la sama yóbbante mu ne ma waaw mu ngi nii dara du lu fi xew mu ñëw wax dëgg yàlla kële mooy doomam Joojo Mbaay moom it tamit waaw moom damay toog fii sax waa télé buñ ma woowee sax ne ma émission nga gis mu daal di ñëw solo ànd ak man ba démb moo ci mujj 2S waaw dañuy yéen du may def ay émission togg suba ba ngoon mu ànd ak man waaw di ma gunge chéri ji bi Kayta mi ngi doon toog ci biti mooy Mama Lobe Ndiaye waaw moom tamit sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay donc jëkkëram moo taxaw fii léegi doon nuyoo Jibi Kayta moom itamit ma di ko gërëm sama staff moom moo may jàppale programme bu ma def moom la moom Jibi Kayta ma sare di ko ñaanal yàlla moom itam lu mu mën ren yal na ko mën déwén njabootam yàlla bàyyi ko fi mu dem ba ñu di ko yóbbu Màkka waaw ndax nag moom lépp nag lu ma mën rek moom la seetaanuma benn yoon waaw may ak Awa Seen mii nga xam ne moom itamit day woy nekk ñaari tali la dëkk jëkkëram la ñu tuddee Lac Rose bii bëre mu ngi noonu moom bu ma ko soxlaa duma ko sax woo jëkkëram laay woo waaw Fallou laay woo ne ko neel Awa Seen lii ak lii bu ko defee bu ñëwee mer dama li tax woo ma ne ko sa téléphone baaxul aw ma ak yow affaire moom it tamit du ma xewle dara mbaxal sax su ma ko toggantoo mu ñëw waaw du ma xewle dara ba mu tànqam lu ma waaw ak ñi nekk ci biti ñoom Ilimaan Aline ñoo bokk ndey ak baay Lamine Ndiaye loota mbay nga xam ne tey añ bi fi añee yaa sa ganaar bi fa tubarkàlla macha allah moo ko togg day def ba mu baax mbay ma jaaga may sa joor damay ñaan yàlla rek toog ba di ko làngal may ko jëkkër ju baax mu ngi noonu Pape Amane Mbaye gis nga ko nale mooy sama taaw moo defar yëpp waaw mu ngi noonu donc nag fii moom daal c'est la famille waaw c'est la famille mu ngi noonu Zal mu ngi nekkee sama doom la ah gisuma ko woon sax ndax kii bi projecteur bi ah moom doomu Mama Lobe Ndiaye la moom itamit di xale bu yaradiku nag waaw xale bu yaradiku nag Saliou Ndiaye
yabaate ba bëgg a dee waaw ma ne ko yabaate nag ba bëgg a waaw tur bi daal moo ma si jaaxal maa ngi jégglu tur bi ah sëñ Saliou mu ngi noonu waaw ñoom dun paate sama rakk yi yëpp daal ñëpp maa ngi gërëm ñëpp xam naa ni famille bi fa tubarkaay la macha allah yaatu na bu ma cité waaw damay jël temps bu bari mais ku ci nekk rek jàppal ne rek nee naa la jàpp loxo gërëm la sant la di la nuyu Kumba Ndiaye ñëwul chéri Talla Niang moom tamit waaye nag maa ngi koy nuyu. vraiment rafet na ni nga def nii nit ki amul lu dul bisam. wallaahi dañuy nit ki boo ko xeebalee bisam. wala nga xeebal ko soxlaam. wala nga xeebal ko kilifaam. boo ko gëjee gis bu ko laajtee. doguma la staff bi tam mooy ñi nekk sama ginnaaw di ma jàppale comme wax naa Jibi Keita parce que ñoom 4 lañu ndax Jibi la waaw ñoom la muy Jibi Naas Thiandoum dafa waroon ñëw sax mais après dafa am rendez-vous Bouba Thiandoum ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay ak Ablay Ka ñooñu tey jii bu fekkoon ne nii wax naa ko Bouba wax ko Layka ñoom ñëpp dañuy ñëw fii mais dama xam ni comme émission bu kii la nii c'est pas la peine donc ma déranger leen ñoom ñëpp waaw mais Naas moom waxoon naa ko mais dafa am rendez-vous moo tax ñëwul mais Jibi gis nga ko noonu moom dafa ñemewul écran mais mu ngi ci biti toog di déglu yëpp. rafet na vraiment loolu am na ci solo. waaw ñu xam tamit ñi nga xam ñoom ñoo la dar ñoo lay gunge say mbokk ak njaboot gi. loolu ci am solo ñi seetaan tamit da ci baax ñu xam Habiba Ngoné mooy kan. léegi nag dañuy continuer ci suñu biir émission. waaw léegi nag dama bëgg mu gën a rythmé. waaw gis nañ jooy yi émotion yi lépp neex na. mais chute bi tamit dafa war a neex. tàng léegi da ngay jëlaat beneen. ah bon da ngay jël beneen ah. boo commenté ci loolu rek. waaw ñu xool lu mu ëmb. waaw. ah taximan voleur. dafa ni taximan voleur lii lu am solo la. ah lii moom garaaw na di. xam nga waaw gis nga ko nii taximan voleur. taximan voleur parce que ñun journalistes yi. dañuy topp tamit événement yi. waaw mu mel ni am na benn moment yaa ngi doon tourner sa clip. waay ak sax waa kër gi ñun Sénégal. mu am ay xew-xew yu am. waaw effectivement waaw As. waaw kii moom man daal xaw ma lan laa leen di wax sax parce que tey moom fëy bu ma génnee rek mooy loolu waaw kii moom doon naa def benn vidéo ak waa Sénégal TV c'était le 2 novembre donc bi ñu tourné ba ay côté 17h30 comme ça comme dama waroon jël yenn séquence ci sunu jumaa ji ndax ku ne xam na ni dama woy ci ndimbal waaw ndax nit ki moom boo ko tanee rek war nga koo dimbali te yàlla tax du ngi noonu ma woy ci thème boobu doon tourner clip bi ñu tourner foofu yendu fa ba côté 17h30 ñu jóge fa doon ñëw fii ci côté jumaa ji fekk dem naa ba wax ko sunu waa jumaa ji pour mu bañ a nekk problème ndax bu ñu gisee caméra ak yooyu mun na leen a jaaxal ñoo ma yar ak yooyu samay nijaay samay tonton ñoo fa nekk ñu ne ma am bu benn problème ma waroon a ñëw pour génne fa ay sarax ak yooyu ñu gis ñu kii ko pour wane ndimbal quoi waaw ci scénario bi mu ngi noonu waaw yàlla def bi ñu arrêté 5 taxis doon ñëw fii comme y avait les fecckat les danseurs donc y avait caméraman yi ak ñi ma invité woon ci clip bi Marème Ball mu ngi fa woon voilà donc ak ñi ma àndaloon ñi di ma jàppale samay bagage ak yooyu ñu arrêté 5 taxis ne ko police Grand Dakar ci jumaa ji donc 4 taxis départ man ma dugg ci 5e taxi bi ak sama maquilleuse bi ñuy ñëwee ba fii ma jox sama frère bi ne ko boo demee fay leen bi mu wàccee di wut monnaie xam naa cornet yi de gauche à droite kii de ko perturbé ko mu ngi noonu mu daal di ñëw fay leen wane ginnaaw xel bi génn ci bagage yi taximan bi yóbbu ko donc y avait valise bu mag boo xamante si ni benn nit sa antanu ko ñaari nit ñoo ko doon yéegal di ko wàccee waa ci sama staff Naas ak sama rakk bi Aline bi yoroon bagage bi ñoo doon yéegal di wàccee parce que kenn antanu ko donc y avait ay assiettes yi nga xam ni moom lañ doon añee keroog parce que loota moo togg keroog ceebu ginaar indi ko foofu añ ak benn bouteille ndox bu 20 litres parce que dafa tombeek moment yi robinet yi tëjee woon noonu bi ma yeggee amuñu lu ñu naan ma jënd ay kireen yu mag ak kaas yeeg kuddu yeeg lépp bijoux yi ma defoon ci biir valeur 3 millions et quelques daal 3 perruques cheveux naturels waaw lépp ngi woon ci bagage yi clip bi nag génn na semaine ba lee la génn mais mu ngi noonu mais li ma sol sax ci clip bi li ma solul moo ko ëpp waaw parce que dañu prévoiroon non waaw parce que dañu prévoiroon tourner ko 2 jours parce que dama ñëw ak ñoom Omar ñu ne léegi nañ eggale loolu le lendemain ñu door a continuer tournage bi ci la bagage yi demee ñun dañu egsi sax toog nii ne nañ xaar tuuti xëy na dina ko indi ba ay presque minuit jot na ñu continuer tuuti li ñuy waroon a jël fii ñu jël ko donc ñu xëy la lendemain muy dimanche bi ñëwul léegi nag bi ma xëyee lundi bi ci laa dem Sen TV ñu daal di def zik waa ñu def tës bi
mu ngoog annoncé ko ci même Aïda Patra wax na ko 2S bi muy def after work Pape Cheikh Diallo wax na ko ci seen xéewal bi Mbagnick Diop aussi ma di ko remercier moom tamit ndeysaan bi mu ko yëgee rek daf dal ni ne directrice su rajo bi madame Ndiaye Yacine maa ngi koy remercier moom tam di ko nuyu ne ko jëlal kii bi nga def ko ci sunu site bi rewmi.com ba léegi boo fa demee boo defee 2 novembre Xadima Ngoné daf la koy génneel mu ngi noonu donc noonu daal la mujjee taximaan bi ba léegi nii gis kenn gisu ko waaw. soo gisee ma koy laaj. fii mooy suñu émission lu mu demee nii. parce que dañu gis ni artistes yi léeg-léeg dañuy bëgg def buzz. waay buzz soo leen ko déggee mooy dañuy créer benn événement boo xam ne amul pour nit ñi di coow di wax ci ñoom di wax ci ñoom. bëgg dañ koy def. te fekk li ñu wax dara du si dëgg. waaye suñu émission lu mu demee nii fi la lépp di leer. dëgg la ñu laaj la ko. waaw dëgg la ñu xam ni vol bi dëgg la. dëgg la sàcc bi taximan bi dëgg la. te taximan boobu mu ngi yàq deru taximan. taximan yi effectivement mu ngi yàq deru taximan yi. parce que taximan yi bëri na problème yu bëri ci dëkk bi ñoo ci jàppale nit ñi. waaw ñooy régler problème yu bëri yi. waaye jigéen ñu war a matu ñoo leen di gaaw yóbbu. franchement. lu ci bëri ci dëkk bi noonu la koy wan. waaye nag kii ñu doxale nii dafa mel ni moom ñaaw na. ñaaw na de ñaaw na de. te mu xam la xam fi nga dëkk. waaw parce que nag artiste nga. waaw métier boo gis rek da ngay gis ay côté positif gis ci négatif. waaw am na ñoo xam ne xëy na dañuy jóg dugg ci benn métier pour di ko mbubboo mais du sax seen métier. waaw franchement parce que taximan bi mënuloo ne taximan la mënuloo ne responsable la. parce que àddina dafa gudd tànk on ne sait jamais. te lii mu def nii mën na feeñ. mën na feeñ waaw mën na dem ba fàtte ni kii jaay yëf ya lekk ak kii mais mën na feeñ. waaw parce que nag ñu ne sàccum dënd yomb na. boobu damay bàyyi nga eggale ko. foo koy tëggee moo jafe. moo jafe kon nag mu ngi noonu. waa gis nga. waaw police bu efficace na. tôt ou tard rek tànk ci suuf. dina feeñ de. jaar ci suuf. dina feeñ de dina feeñ de. très bien kon nag chapitre boobu leeral nañ ko ñëpp xam nañ nu mu demee. kon nag Xadima Ngoné laata ñuy pose ci kii bi comme clip bi. nga doon tourné. sàcc bi ci la amee. waaw sàcc bi ci la amee muy sama 4e vidéo di ndimbal. fii ci kii bi. may nu clip bi ñu seetaan ko léegi. nit ki soo mënee dimbali ci doomu aadama ko tane dimbali ko jëf du suuloo. nit ki soo mënee dimbali ci doomu aadama ko tane dimbali ko jëf du suuloo. nit ki soo mënee defal ni bugan gay dane ko tane dimbali ko jëf du suuloo. nit ki soo mënee dimbali ci doomu aadama ko tane dimbali ko jëf du suuloo. nit ki soo mënee defal ni Matar Jaw assurance ko tane dimbali ko jëf du suuloo. nit ki soo mënee dimbali ci doomu aadama ko tane dimbali ko jëf du suuloo. nit ki soo amee gestu ci doomu aadama ko jiitu geesu ko yàlla mayewul. nit ki soo mënee dimbali ci doomu aadama ko tane dimbali ko jëf du suuloo. Sama boo laay omat a ngi dimbali jeune talent yee. Sama boo omat a ngi dimbali jeune talent yee. Sama boo laay omat a ngi dimbali jeune talent yee. Sama boo omat a ngi dimbali jeune talent yee. ñooñu Alaaji Mamadou Gise mooy seen baay Alaaji Racine Gise baayam Ajaratu Idi ni Kamaraay yaayam Ablaye doom boo amee kër baay dem kër yaay Ajaratu Aïcha Gise mooy seen yaay kooku Alaaji Jules rek Gise baayam Ajaratu xalaa sangu lay yaayam Sama boo omat a ngi dimbali jeune talent yee. Ablaye Gise noobal nga chéri ñanga laay noobal ngaay noobal boo ko déggee du jam am noble sa ngi ci yaram doomu aadama yeey chéri nda jaaj koo tane dimbali nga ko yow li ngay dundee Omar sa ngi dimbali jeune
kon nag mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ñoo gisandoo clip boobu di ndimbal nga xam ni moom mooy nouveauté bi nga xam ni ci 2014. waaw nga xam ni moom moom la indil melomaan yi moom la indil fans yi kon nag dama lay bàyyi nga commenté clip bi waaw clip bi. waaw As. waaw li ñu ci bëgg a junj ak lépp. waaw waa clip bi maa ngi ko génnee bon mën nañ wax 2014 ah waaye parce que novembre 2013 ah waaw 2 novembre 2013 laa def tournage bi mais 2014 la génn à cause de vol bi. vol bi amoon noonu. moo ñu voilà parce que clip nag ku xam na ni ku nekk vidéo xam na ni c'est pas facile en rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu parce que clip bi préparé naa ko plus de 1 an di ñaw sama yére di denc di dajale di defar ndax nag booy defal lépp sa bopp tamit dafay metti waaw dafay metti donc loolu moom mooy problème bi mais yàlla dogal na mu génn ci 2014 bi waaw donc ma woy ci ndimbal waaw Sidi ñu dem ci ndimbal tuuti boo ñu dem ci ndimbal tuuti am nañ ko vidéo nañ ko am live waaw rendre ci hommage nag Jules Junior bi gaañu Jules Souleymane Guissé parce que famem laa woy ndax ki ma woy ak Jules Junior ñoo bokk ndey ak baay muy Abdoulaye Guissé waaw mbay bokk leen ko yaak Issa mbay nit ki soo mënee dimbali ko tane dimbali ko jëftu solo nit ki soo mënee defal ni Sénégal TV ko tane dimbali ko jëftu solo nit ki soo mënee defal ni Matar Jaw assurance ko tane dimbali ko jëftu solo yaa ngi dimbali néew ju doole ci réew mi man de ràññee naa ci Matar Jaw assurance chéri ami si yaa ngi assuré ñi la yaakaar sama waaji Ablaye Guissé ma bo président Omar observatoire de la musique et des arts yaa ngi dimbali ñi nga tane yaa ngi jàppale jeune talent yi ci réew mi man de Guissé ma bo yow lay tiitaroo yi waaw mbay chéri ñangala yak ndak jaañ baayu Clédor Guissé ak Aïcha Guissé mi mu duppe yaayam baayu Lamine Guissé ak Maam Jaara Guissé yi Jules Souleymane Guissé nga bokkal ndey ak baay mooy Jules Junior moom la ñuy jooy te noppeegu ñooy cey me mu way ma turnaay Vieux Racine Guissé nga bokkal ndey ak baay ak Amadine Guissé ak Samba Guissé ak Abou Guissé yaay góoru Julde Guissé yaay góoru Ndey Guissé ak Jatu Guissé góoru Ramatulaay Guissé maman princesse Guissé ma way la ko parce que studio dafa garaaw feesal ba fees bu la nee sax way ñu truqué baat bi ñëpp naan ki baat bi neex na te boo ko way doon ci live du joxe parce que fii benn xalam ak benn tama nga way ko mu leer neex nii loolu mooy wan ni am nga talent brut kooku moom day wane ni ci dëgg-dëgg naan piin waaw kon nag Khadima Ngoné ñu ngi ñëw nag ci suñu chutu émission mais laata ñuy tàggatoo benn bi des nii dama koy jël ñu xool nu mu demee noonu ah bon ñu commenté ko tey nu mu demee noonu demee nii rek
ah baax na daal. waaw jàmm ak salaam ngeen am. le 8 mars. waa journée de la femme. waaw jigéen ñu aaye quoi. waa gis nga waaw. président de la femme. waaw sax ñu ne weer wi sax jigéen ñi ñoo ko moom. waaw waaw kon nag le 8 mars. bis bi nga xam ne pour sargal jigéen. jigéen ñi la. en tant que jigéen. lan mooy sa discours yow. waaw nag xam nga nag wax dëgg yàlla as buñ nee jigéen rek wax nañ lépp. waaw ndax jigéen nag wax dëgg yàlla lépp moom la. waaw te jigéen nag dafa foor dañ ko war a gën a fonk. waaw ndax yàlla jigéen rek la wàcceel saar ci alxuraan. waaw suuratul nisaa. mu ngi noonu jigéen ñi rek ñoo am saar ci alxuraan donc kon jigéen lu foor la donc bu ñu jëlee nag bis dal di ko jagale jigéen ñi ci àdduna bi yëpp kooku bis bu rëy la nag dama bëgg nag le 8 mars jigéen ñëpp nañu jóg nag xam ne nag bis bi nag seen bisa nag def ba mu baax bégal nag alaaji yi boole ci nag alaaji Asi mu ngi noonu waaw nag bégal leen nag wax dëgg yàlla toppatoo njaboot gi waaw zéro stress daal waaw le jour mars le 8 mars moom zéro stress la ñu wax bu benn jigéen mer te bu benn góor merloo jigéen nag parce que bisu jigéen ñi la dañ leen a war a bégal sargal leen jaajëfal leen waaw man daal 8 mars bi loolu laa ci xam jigéen ñi gën a góorgóorlu waaw gën a fas jom ku nekk xam na ni fa tubaarkàlla affaire yi avancé na jigéen jox nañ ko gëddëm ndax nag wax dëgg yàlla fooy fekk góor mu toog boo demee da ngay gis jigéen toog fa waaw te ñu ngi jàppale seeni borom kër ci kër yi la ma wax 2S démb rek laay waxaat tey bu góor ñi joxee téeméer ñu def ñun ñaar téeméer mbaa ñetti téeméer waaw léegi-léegi sax góor ñi duñu def dara ñu ngay def moom baax waaw gis nga ñooy def waaw gis nga ñooy def ba mu baax waaw na génne waaw léegi nag non loolu kii na loolu jeex na donc jigéen ñi dañuy def ba mu baax dañuy fay seen école lu doom yi di def dépense yi di joxe ndékki xale yi daal defar ba mu baax xottil xale yi defar ba mu baax wax dëgg yàlla waaw jigéen ñi moom fa tubarkàlla macha allah waaw kon nag nañ leen gën a jàppale rek. li ma ci yokk sax doguma la mooy tey. ngoon xale mu mën. waaw suñ la takkaloon ndomba tànk. tey waaw nga am baat ci réew mi. ci réew mi war a buum mi. def di dindi. ban côté ngay taxawee en tant que femme boo xam ni dañ ko jox ndomba tànk. fi mu ne nii li may njëkk a taxaw mooy wàññi dund bi ndax nag ci jigéen ñi lay gën a metti waaw loolu lay njëkk a def. damay wàññi dund bi wàññi ordonnance yi ndax nag bu ñu xëyee góor ñi dañuy dindi li ci seen poste rek joxe yow yaay dem ca marché ba wër ba sa dàll dagg waaw wër ba ñaq sonn góor ñi ñoom bu ñu ñëwee rek ñu taajal leen taajal xale yi jigéen ñi dañuy sonn bu ñu demee ci marché yi waaw ndax boo jëndee ceeb jënd diwlin gaz ba jeex nga dem jënd këriñ léegi sax nga gis ñu formaté di eggale da nga koy gis loolu dafa metti kon nag waaw xam nga dëkk bu dund bi yombee rek mu neex waaw bu dund bi yombee rek mu neex waaye bu dëkk amul xaalis dund ba seer day dal di métti waaw day dal di métti wàññi it paj gi waaw man su ma sañoon jigéen bu dem hôpital doo fay góor ñi moom nañu fay waaye jigéen ñi gis nga loolu waaw jigéen bu feebar dem hôpital dañ lay faj gratis wala nga fay 25% bi waaw boog sax ñu subventionné ko. waaw parce que loolu la daal man ci loolu laay njëkk a taxaw waaw du ngeen tàccu lii neexul. le message est très fort message bi ñu joxe ni message bu fort. parce que 8 mars dañ ciy déglu jigéen ñi. waaw dañ ciy déglu seen condition gën a baax seen nekkin aussi. waaw gën a yemb toujours dañ koy xeex pour yéen. loolu kon nag message bi jàll na. gis ngeen fi mu génn. suuratul Nisaa la ñu indi. parce que dama la gisoon ci benn émission artiste et religion. waaw célébrité waaw. waaw boobu tam na dafa meloon ni comme waaw parce que dafa comme nii la parce que dañu indi woon ay saar yu bari. ñu indi boo jël rek boo ko ubbee boobu ngay liir donc ma yem ci baxra bi te yàlla dogal nag que man yaayu Ahmed Khalifa Niass. moo ma jàngal parce que man ak sama doomu papa Ahmed yi moom moo ma yar ndax sama sëriñu papa la woon sama papa jox ma mu daan ma boole nag ak sama doomu papa Ahmed yi di ñu jàngal alxuraan waaw donc foofu laa jàngee nag saar yu bari foofu laa ko xamee waaw jaar naa ci daara tam nag waaw jaar naa ci daara waaw jaar naa ci daara waaw suñu émission lu mu demee nii dafa mel ni nag agsi nañ fi nga xam ne nag mooy ci pàdde waaye nag dañ bëgg a tàggatoo Khady Momo ne ci tàggatoo boo xam day gée neex
ñu kafre laata ngay jël tamit way bu mujj bi ok dara du ñaaw sa nawle yaa ngi toog njaay dara du ñaaw dara du ñaaw sa nawle yaa ngi nii toog dara du ñaaw ne leen dara du ñaaw yow Xadi Njaay sa nawle yaa ngi toog njaay dara du ñaaw dara du ñaaw sa nawle yaa ngi toog njaay dara du ñaaw Xadi Njaay dara du ñaaw man sama nit nga sa nawle yaa ngi toog njaay dara du ñaaw dara du ñaaw sa nawle yaa ngi toog njaay dara du ñaaw dara du ñaaw yow Xadi Njaay sama waaji de lay woo mbokkum lañum loota lay jee jiitu nga leen sànni karawaas gi njaay daan nga leen jël bu ñu dootul neem te bàkk woo dem woo yaa jom ma def lu ñaaw yow Xadi Njaay nit ku baax ne yow lay mel njaay Xadi Njaay say mbokk ma ko wax njaay man ma seede ko sama bajjan cuuja ma ko wax njaay man ma seede ko si ñaara sawa ma ko wax yaayu jooda lay woo borom yaay ja teel a réer Faatu ki ney sa yaay naqar la fi bàyyi waaye bàyyi wu fi gàcce gi yaay mbokkum ndeyum Alin lay woo Xadi Njaay manoo ñaaw Xadi mangoone njaay yaa ma bëgg ba mu jeex yaa ma doyloo Xadi Njaay foo jëm yóbbu ma